asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca watu gaaw bu nekk des ci tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga bëri sama alal ak sama njaboot yàlla nag ma barkeelal li nga may jox allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fi ma aataytani allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fi ma aataytani xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen wuy ji wooteb aji woote te bu leen delloo addiya te bu leen dóor julit ñi xadiis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajibu daaciya wala taruddu lhadiya wala tadribu lmuslimin rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtu mu dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h39 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin